abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na. recette bi yaay ci ko yore kaay leen ñu dem abonné. alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu an shaykhina wa mawlana abil abbas wasitati aqdi hadrati al-wilaya سيدي ومولاي أحمد التجاني وعن وارث سرهما شيخ الإسلام وسعادة الأنام هو الباب الذي كل من يريد الولوج إلى حضرة ربه وافاه صاحب طيب نسين وصاحب شهر رجب مولانا شيخ الإسلام سيدي الحاج إبراهيم نياس يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر mbokki ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di ci jiital sunu nijaay Seydi Omar ñu ngi lay ziar na moon nañ la lool al muqaddam Cheikh Moussa ñoo ngi lay nuyu ak sunu mbokk suñu mbokk Cheikh Mamoun Dramé ñoo ngi lay ziare lu bare bari di wax Cheikh Jaloore jërëjëf yal na Cheikh Ibrahima gis jëf ji nga def te wóor na ma ne gis na ko yaag by the great man ndeysaan may wax ne ñu ngi ànd ak macha allah mbooloo moo xam ne ñoom ñëpp bis bi rek moo leen tax a jóg suma soxna Seyda Marie muqaddam Cheikh Barham Ñang nga xam ne moom nga dalaloon fan yële ci télévision bi incha allah Cheikh Ahmad Boucar Cheikh Babacar Thiam nga xam dégg nga macha allah Cheikh Abdoulaye Mbow Oustaz Abdou Fall Ahmad Lamine Cissé macha allah ñoom ñëpp professeur Hadi Konté ñoom ñëpp a ngi ànd ci délégation bi pour ñëw ci jotaay bii nga xam ne jotaay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la radiyallahu anhu Cheikh Jaloore ñoo ngi lay ndokkeel ma ne yàgg by the great man aha kañ moom la Ghanéen yi daan wax ne old man radiyallahu anhu old man bu ñu waxee old mooy loo xam ne xam naa ne moom dafa mel ni jamonoom dafa paas sax ashahadi mooy loo xam ne moom dafa mel ni jamonoom maanaam dañ gis ne li muy dund moom Cheikh Ibrahima ak yu tumuranke yi ñuy gis ci moom loolu amut moo tax ñi ko xam dëgg tuddee ko old man effectivement Cheikh Ibrahima moom mooy old man te genn góor ci Gambie daf ma dégg may wax rajo bi ma ne suma mbokki ndaw yi maa ngi leen di digal bi ma pare mu ooma ne ma da ngaa baax rek waaye ku dut bàyyi gone nga radiyallahu anhu ku dut bàyyi rek gone nga radiyallahu anhu moo tax dëgg la moom mooy old man waaye mooy the great man moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu lu tax bàyyi di great man the great man boo xamul mooy góor gi nga xam ne mbiram dafa great mooy lu fort loo xam ne dafa fort maanaam toog di nettali na Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dafa fort xam nga loolu caalit la mais xëy na ki xamut fooraayu Mawlana Cheikh Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu man ngaa wax ak moom dara ci baay ak lu mën a xew nag nañ xam ne wax naa léegi ci néeg maam Astu Jànqa radiyallahu anha ma ne ko Alaaji Ibrahima ñun dikk nañ te ñu ngi taq rip bëgg a set ñu ngi nii ñëw nañ ñu ngi xamuñ dara ñu ngi xamadi te bëgg nañoo xam ñu ngi nii dikk nañ Cheikh Ibrahim
barab bii nga xam ne moo taxoon naar bi di wax maam alaaji abdullahi naan ko fa waa ajaban bil garbi qad talaa alchamsu biha alaynu qarrat wa tma'anna biha annafsu biha kawlaxun daat wa siinun wa saalumun wa daat biha alislaamu waftaxara aljinsu mu ne ay waay man maa yéemu ñun dey jant miinuñ ko muy fenkee fii muy soxee ci soxuk jant te mawlaatuna sayda aïchatu jànqa géntam gi nga doon wax dafa ne dafa taxaw ci lu mel ni jubbu jubbu mooy ci biir ndox lay am waaye day mel ni dañ ciy teg verre dañ ci mën a taxaw mu ne mu mel ni jant bi dafa jugee penku la wax de déglul bu baax dafa mel ni jant bi dafa jugee penku maam asu jànqa mi ngi xarbu moom dégg nga mu ne jant bi daanu ci kanamam cheikhul islam Mawlana Alhaji Ibrahim radiyallahu anhu dëgg la moom mooy the great man lu waral loolu mooy bi mu wàccee fii ci Taïba Niassène defut fi weer wu mat defu ko fi ndax 1898 1898 la ma Alaaji Abdoulaye ñëw pour dekkal teen bii ñu doon gas mu të mi ngi tolloon fii kër Seyda Mariam bintu Cheikh al Islam foofu la yëf yi tolloon ndax teen bañ doon njëkk a gas ñoom maam Samba Sabu Naaxin boo continuer rang-rang bii boo jëm caameen noonu ci kanam tuuti rek ci sa càmmooñ foofu la teen boobu njëkk na nekk góor ga dëkkoon kër laay ne leen du foofu taxaw leen foofa ngeen dox juróomi téeméeri jéego da ngeen egg fi ngeen war a gas teen ba bu ngeen demee am na lu leen koy misaalal waxtaan naa ci taarix yooyu du ma ci ñëw cheikhul islam Mawlana Alhaaji Ibrahim Barhama Niass Ibrahima Diouf ne ba muy nekk Jolof la ko Seydi feeñu naan ko yónni nañ ma Saalum googu ndeke fii ñu toog la alhamdulillahi rabbil alamin bàyyi ñun dey ñëw nañ bàyyi ñun dey man kaana yanxu li Tayba zairan siwa baay fa innana jina li Tayba li baay képp ku ñëw Tayba leneen tax laa jóg ñun alaaji Ibrahima moo ñu tax a jóg kenn oowuñu ko dul bàyyi maam alaaji Abdullahi ku baax la ndax moo ñu fàggul mbaax gi waaye moom wax na alaaji Ibrahima ne ko li nga am kenn utalut la ko maam alaaji moo ko bind ci loxom mu ne du ndey ju sëy moo la ko may yow Ibrahima ndax sa yaay Aysatu jànqa mboolem xéewal gum dund ci aljanna si sa barke la jógee yow Ibrahima ña si sa barke bi la jógee cheikhul islam moomu radiyallahu anhu dégg nga waxtaan bi dama koy tënk ndax temps bi dafa xat te man du Medina du Taïba du Koosi du ma bëgg mukk tant ba tant maanaa taxal bu mag ba ñu taxal ko ñun ñuy def ay sébbu yu ndaw ci koñ yi loolu du teggiin sax waaw du teggiin ci man laa wax man te digul du ma ko digal kenn ndax ñun oote wuñ dañ ñoo oo ñu ñëw buñ la ooxee soo ñëwee te mënoo demit defal neneen waaye bul def ay sébbu man loolu la xam Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu saalum bi fii mooy masqatu ras alamul ashbah dégg nga jëmmam jooj nga xam ne moo ñu présenté Baye maanaam Ibrahima Niass ñun moo ñu won Baye Ibrahima Niass moom asu jànqa ñun moo ñu won Baye Niass radiyallahu anhu te Baye Niass nekk na di Baye Niass te booba Ibrahima Niass amagut ndax wax na yaayam Aysatu jànqa ne ko lu am ruuxu rek maay Baye man maay abul arwaax man alxaaji Ibrahim benn weer amut ko maamalaaji toppaat àll bi dugg Gambi Gambi wax naa ko barki dem ci jotaay dem ma ne la neexee dosé de ndax Baye Gambi gii la ma nee dox kon Gambi dafa war a dox Baye fu ma nee dox rek dafa war a dox Gambi googu Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi mu dellu see Sénégal dégg nga ba pare di suul ay ndell xaw ma nu ko gars yi di waxee loolu xam boo ko dëggee rek mu miin di suul ay miin nga xam ne 1911 Maam Alaaji bi muy jugee Faas di ñibbisi jugee Makka ak Faas di ñibbisi ndeysaan Maam Alaaji Abdoulaye jamono bi mu ñibbisee Abdoulaye Ould Hadj ñëw na seet si ko ndeke Abdoulaye Ould Hadj Baye la doon seet waaye yim ine woon ci xolam dafa am bu mu ci fàtte bi ñëwee mooy lan
ki nga xam ne mooy borom faydu bu ma garantilee man Abdullah Abdul Haaj ne ci Tijaan yetu laay dee mboolem bàkkaar bu Tijaan def ma enu ko man Abdullah Abdul Haaj keroog bi mu ñëwee di wax ak Maam Alaaji Baay ngi toog muy wax soxlaam yi ba pare waxut boobu Baay ne ko man garantil naa da nga dee ci Tijaan yetu mu ne bërëg ne kon de lépp lu ab Tijaan def ci bàkkaar ma xenu ko Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ci tënk bu gaaw bi mu dundee ak baayam 1922 1922 Mawlaaji Abdullahi dem mag yi jël ko yóbbu ko Koosi jox ko daara comme ni ko mag ñi waxee mësa ñàkk ci daara moom Cheikh Ibrahima mu dem Koosi parce que Koosi ko uusun la ay kaas la yu ñuy naanee leer ki war a sërgi leer gi kay fa mu dem Koosi radiyallahu anhu Cheikh Ibrahima dem Koosi dégg nga pour servir leer gi bi ñuy miiras Maam Alaaji sax maam Khalifa oo na ko ne ko man de dama doon gisee gaañi di leen laaj Ibrahima noo gisee yëf yi mu ne ko Khalifa man awma gis-gis yaay suma bàyyi looy def noonu la boobu mi ngi ci ruq ci di defar yëf yi du ma ne boo ne di defar yëf yi pour ñi mën a dégg nga parce que ku nandal mbëtt doo fàtte bar mais yëf yi bi muy sotti Ibrahima Niass ñëwagut parce que moo ko wax xabaani muraadi qabla ilmi wa nachati fa minni nawaalul kullu wal kullu maaniixi man Alaaji Ibrahim lépp lu ma soxla yàlla jox na ma ko te booba sosooguma yaani Ibrahima Niass amagut man Alaaji Ibrahim robinet bu xelli ndox rek ci sama satu doo bi nga ko jëlee bépp robinet bu xelli ndox pompe bu xelli ndox rek Haaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu mu ne ci robinet bi nga ko jëlee lampe bu tàkk ci Sénégal gu baay bi nga ko jëlee soo ko weddee rek bëgg la teggi Cheikh Ibrahima lii tey day bës contact gi rek mu fay day bës contact bi rek mu fay Cheikhul Islam bi mu nekkee di suul yooyu Mawlaaji dem mu ne matlabi irsu usuli ca at mu njëkk ma man sama càkkutéef mooy donn son baay alxaaji Abdallah matlabi irsu usuli waaye suratan baay radiyallahu anhu dafa baax ci Tayba Ñaseen gi la waxoon ci ñaareeli mbuddi pakk ma ndax njël benn mbuddi pakk ma waa Tayba parce que Maam Alaaji bi mu dellu si waatee ca gàddaay ak ñaareel gi fekk ànd naag bàyyi gàddaay ak ñaareel gi dem bi mu dellu si waatee ñëwut fii bi mu dellu si waatee c'est la sanc lew na toog ku si xaar ñu sanc lew na Maam Alaaji dem lew na toog bi Tayba gisee ne waa Tayba yi gisee ne Tayba ngi bëgg a raaf ñu def délégation dem ci bàyyi ne ko dañ bëggoon nga ñëw dekkalal ñu Tayba parce que bu dul loolu dina rab ci la Cheikh Ibrahima ñëw bi mu ñëwee néeg maam Astu Jànq bii nga gis dafa ne waa Caameen Waalo sama néeg yaay yéen a koy tabaxaat bu leen kan rax waa Tayba Ñaseen sama néeg Baay Alxaaji Abdallah yéen a koy tabax bu leen kenn rax waa Ñangeen Waalo mu jox leen néeg waa Kolma Joor mu jox leen néeg waa ba dëkk yi ñëwoon yëpp fenn fu nekk daj kër maam Alaaji Abdoulaye booba dafa rab li ñuy wax rapp ba toolu ñambi la woon jamono jooju ñu gajji ñambi ba daal di ko tabaxaat Mawlaana Cheikh Ibrahima daal di dellu siwaat ne leen nag man fu ma dëkk danaa bay de man bay mooy sama liggéey ñu daggal ko kër ayre biñ ko daggalee ca la mbuddim pakk mu njëkk ma gis nga Tayba suuf si daawul mën a tabax liñ fi daan tabax ci jumaa ak yëpp gars yi dañ daan dox ak tànk dem Caameen Waalo tibbi suuf benn nit takkatuma turi bu ma demee ci sama kàggu yee maa ngi ko bind benn nit moo amoon welo pour mën a jël bool wala paan duy ko suuf porté ko ci gannaaw weloom bi ñu si des ñëpp jigéen ñi dañuy ëmb ay musóor góor ñi ëmb mag ñi góor lañ Caameen Waalo fam ne ñuy tibbi suuf di ko ëmb ci seeni mbubb jigéen ñi jël seen musóor yi di si takk ay ëmbi suuf ruuxle pour indil ko Mawlana Cheikh Ibrahim pour mu sanc moo tax ñun ñëpp war nañ di wax jërëjëfee Baye Niass waaye war nañ di tànn mag ñi toppoon Baye kenn ku nekk ñu defal la benn saison waxtaan ci yow di la jërëjëfal pour xam ne bi gaa ñëpp di nelaw biñ ñëwee tey fekk affaire bi neex yow yaa doon liggéey di sonn moo tax Cheikh Jaloor xam moom dafa jeex ci tukki Baye danaa wax ma ne Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu boo gisee ñun tey ñu mën a tukki
tey ñu mën a tukki ñu ñuy teral fu ne parce que cheikhul islam dafa dem xàllal ñu yoon bi ba dégg duñu jàmm parce que duñu laal si suba rek am na fu ma ko nettali fan yële dinaa ko doon nettali ma ne tukki nañ maag sawaaji Cheikh Nazir bekki ñu doon yóbbu am ku ñu okk benn mbokku taalibe boo xam ne moo ko ñoo bokk xeet bokk deret mënuñu mu ngi leen di eb di leen yóbbu de waaye ñii lekk nit leen ca frontière yi Burkina ak Niger dëkk bu ñuy wax Setenga mu Nazir xool ma ne ko bàyyi sa nañ dem waaye biñ demee yëf yi lëndëm ñu dugg ci àll boo xam ne waa ji ne mënuñoo jàll fii la ñuy fanaan dégg nga bu doon kuy dox xelam kese laam danga naan ay ñii dañoo bëgg a togg lekk ñu rek mais biñ duggee yëf yi lëndëm ñu gis genn góor gu màggat toog ne ko fu ngeen jugee mu ne Sénégal mu ne ndax xam ngeen Baye Niass ndax xam ngeen Baye Niass ndax xam ngeen Baye Niass la góor ga doon wax barke démb ca gàmmu Farafeñe ga rek mooy lem gu ngeen boo sukaar xaw nga kër kër dëng xaw ma naka la ko la kër bi koy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu ma ne góor gi foo xamee Baye mu ne ma Côte d'Ivoire laa daan jaayee guru faa ko gisee laa ko gisee ruuxu gu gisut Baye amut Cheikhul Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim tukki mu njëkk ci liñ xam parce que nit buy nettali dafay wax lim xam Baye mësta dañ di tukki wax naa la ne léegi xabaani muraad yi Baye radiyallahu anhu bëggee rassembler yëf yi dajale ko lenn lu nekk fam ne dana ko dem indi parce que wax na ne ayma xaaliqi bi anna safari ca Mauritanie maa fihi hazzun min hududil bashir boo demee ci rexle commencé ba man sama tukki mi benn cëru bakkan amu ci man bu may tukki bëgg naa ci lu ma jëndee yére bu rafet bëgg naa lu ma indil suma njaboot cheikhul islam amut dara lu tax du tukki Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu lu dut ne am na ruuxu goo xam ne fatt na Baye bëgg koo fetterti parce que ruuxu gu jàkkaarloog Baye rek da nga xam ne gisoon nga ko wax na ko bi mu demee ci tukki mu njëkk mi 1937 bi mu wàccee Jidda war a dugg oto dem Madinatul Munawwar balaa dugg oto mi ngi xool tabax yeeg garab yeeg yëpp mu ngi naan xoolal rek garab yeeg miir yeeg ñëpp ak naan ma longtemps ya Cheikh Ibrahim ça fait longtemps Cheikhul Islam Hadji Ibrahim radiyallahu anhu dégg nga ci tukki la daan feeñalee lu ne dafay ànd ak parce que moom yonentu bi ma àndorom lu wax tatiru bihi minhu ilayhi wa innahu ila kulli asrari lilahi yushiru fa subhan bi yoofin dahwatan bi konakiri fa subhana man ma shaa alayhi qadiru bu fekkee yow kii liir téere la nag yow gëstukat bi boo demee ci téere ba da nga fa fekk fa subhan bi yoofin dahwatan bi konakiri saniun qadirun li shuuni yudiru moo nekk ca mbind ma waaye nag man ci oustaz Ibrahima Mahmoud Diop laa déggee ci làmmañam mu dugg sama nopp bii moo tax boobu laa gën a tàng bàyyi ne xoolal suba teel maa ngi yoof yoor rek maa ngi Conakry man a Xaaji Ibrahim ay waay yàlla mi man lu ko neex di ko defee nu ko neex moo attan dégg nga ko beneen bi daf ne saniun qadir ku mën a liggéey te xereñ saniun qadirun ku mën a liggéey te attan ci liggéey li shuuni yu diiru mooy wëndalee nii mbir yi te mooy sun borom subhanahu wa taala bàyyi léegi ci suba rek ñi nga ànd ak mbokk mu ñu àndal mu ne benn mbokkum taalibi doo fa bàyyi xam ngeen ko mu ne Sénégal boo fi nekkee da ngaa foog ne bàyyi sëriñ la waaye boo génnee Sénégal rek da nga xam ne ndeke du sëriñ te loolu man yàgg naa koo wax ma ne garage u mécanicien kay defar oto yi nu muy tudd bu tuddoon oto du mën a defar mécanicien du mën a defar oto yi bu tuddoon oto rek bu doon oto moom oto yi duñ defar oto yi waaye dégg nga mécanicien yi ñoo defar oto yi moo tax bàyyi du sëriñ mooy defar sëriñ si cheikhul islam alhaaji ibrahima ndax mooy a cheikhu bi jamii mar sëriñ boo xam ne amul fenn fu mu fenn fu mu lig kooku mooy cheikhul islam mawlaana alhaaji ibrahima radiallahu anhu ma ne ruux yi muy fettarti bàyyi looloo waral gaañi di yéemu xam nga bu doon Maroc la wala Mauritanie da nga naan dafa dégg arab dafa jàng boo léegi wilaaya gi ka yàlla jox di saaxibul fayda bu leen lakkee arab gars yi danañ ko gaaw comprendre waa Égypte waa Algérie waa waaye nan la def ak waa Burkina nan la def ak waa Nigéria nan la def ak waa Ghana dégg nga ko nga xam ne ci ruq yooyu ci ay fan yu néew
Mawlana Cheikh El Hadj Ibrahima radiyallahu anhu dajale fa li muy dajale ci diine islam nga xam ne amut ci taarixi diine islam amut ci taarixi diine islam xoolal Baye Kashful Baas la dugal Nigéria Baye sax na Baye daanaka ay ñetti yoon la dem Nigéria ah bëriwul fa tànk wala ay ñeenti yoon Baye Cheikh Ibrahima dugg Nigéria de mbooloo mi dafa bari ba baa xamul fu muy taxaw xiina nazaltu samma qad dahaani wallahi ma lam yakun fi xusbaani wa qad tayaqantu bi anna allaha yajri al umura kayfa ma yaraha sirtu aqulu ayna za alcheikhu alladi taanu lahu riqaba kullu jihbizi wa ayna barhaamu wa ma barhaamu hatta fanaw fi xubbihi wahaamu dëggal teggihin ji ñun taalibe war nañ koo jàng bàyyi yëndal bopp bi ne wallahi lawla annani fanitu fi cheikh ahmada haya ahmitu xoolal li xew bàyyi mu ne sang yi fooroon yëpp ñu ngi tëdd ci samaroon naan ma Alaaji Ibrahima dëgg ñu jàll Alaaji Ibrahima ne dëgg ñu jàll bàyyi na lii lu ko waral sang yeeg borom xam-xam yi ñëpp ñi ngi naan ma Alaaji Ibrahima jaaral ci suñ kaw ga jàll pour lan Alaaji Ibrahima ne lu ko waral ba yàgg mu ne tekk taxaw ne billahi tey su ma bëggutoon Cheikh Tidiane danaa dee gàcc cheikhul islam ka annani wa nahnu fi galgoosi fi ahlina min taybatin likoosi bàyyi ci gaana cheikhul islam radiyallahu anhu mu ne xoolal rek man Alaaji Ibrahima maa ngi nii ci galgoos te galgoos tur la woon ci gaana dégg nga mu ne maa nga mel ni maa ngi Tayba Ñaseen maa nga mel ni maa ngi koosi man Alaaji Ibrahima Cheikh Ibrahima mu ne man jàmbu xeebu bii ñu def ma ci mobilette oto lay wax mu ne buur yeeg président yëpp ñu ngi war ñoom dañoo war ay fas mu ne mbooloo mi dafa bëri ba bi ñu eggee tamali kenn xamul fooy teg sa tànk ni ko olof di waxee foo sànni mbattu mu tag mu ne fatirtu fawran boo demee ci téere ba da nga fa fekk fasirtu la téere bi bind waaye fatirtu fawran xiifatan li yendi ma daal di naaw ca saasa gaa ñoo ko lijjanti soldaar yi ñoo ko lijjanti ci saasa delloo ko ci biir kilikoo bi da nga ko bëgg koo wàccee ji yendi bàyyi nag ka anna kullal xalqi saaru indi dafa mel ni rek àddina bi yëpp dama faa joxonte ñu umrandi bàyyi na huna araani xayaun wa xajan dama rus man Alaaji Ibrahima xoolal ma Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu li yonent di wax ne in lam tastaxi fa am ma chita boo amut kersa defal lu la neex bàyyi bu ko yàlla teraree rek da ngay gis mu am kersa radiyallahu anhu te gis nga kooku noonu loolu xew ci moom yëpp moo doon saalum bi nga xam ne fii Tayba Ñaseen fii la juddoo ci nel maam Astou Diankha fi mu toll nii gis nga ci takkusaan ji la ko yekk moom maam Astou Diankha ba léegi ñu ngi lekk alhamdulilah suuruñ te duñ suur mukk ci baay moo tax cheikhaani man na abba alasqi aw maqal amsa daimal wa maqi min kasin safiyatin minha siwaaya suqi fa tasqi bada dhama safiyatin yakunu sharibuha dégg nga ko ca kanam tuuti rek moom cheikhaani mu ne la saddaqtu bil faydi minka maa dëggal sa faydu bi mus atayta bi nga dikkee walam yunkir li faydika indi dahru xayru shaqi bahrul miyaahi kafa minhu sharabu wa min bahril maarifi laa yakfi siwal xaraq géej ak ndox man naa nag sango doy na ma ci waaye géeji maarifatu naa lab ca biir moo tax Cheikh Ibrahim cheikhaani di semti Cheikh Ibrahima cheikhaani ne ko lawlaaka lam nastabin maada yuradu bina yow Alaaji Ibrahima bu doonu toon ak yow ñun duñ xam le gaa ñi namu ci ñun dañ fii toog ñu ñuy nax rek radiyallahu anhu moo tax cheikhul islam jar naa wax jërëjëfee Baye Niass Saloum bi juddoo fii moo dem ba Égypte nga xam ne mooy capital yi xam-xam naan ko bu doonu toon ak yow njàngam war ci du dellu si ñun Saloum bii nga xam ne moo xanaa léegi tey nga xam ne Baye mooy the great man Cheikh Ibrahim mooy góor gu mag gi radiyallahu anhu bal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bu mu ne la mooy góor gu mag gi xam nga Cheikh Tidiane dafa ne la ana rajuluha man maay góoru piyu yàlla bi min qaafin ila qaafin fa man yaarifni fal yaarifni waxdi fal kullu minni wa ilayya Cheikh Ibrahima ne dégg nga cheikhul islam radiyallahu anhu moom bi mu ñëwee dafa ne ndegam Cheikh Tidiane ay góor ci piyu yàlla bi
man maay jigéen man ci pays yàlla bi man rek maay jur wa sirri sara fi lxaafiqayni wa sirri sara fi lxaafiqayni wa uqimat lahu shuyukhun alaw hatta yaxula jalil sama mbóot mi dafa dugg ci mbóoti gaa yi jéer melel leen kenn du jurati man alaaji ibrahima rek ku xam yàlla man maa la ko xamal wa sirru tarbiyati indana cheikhul islam wax naa ci suba ne gis nga Badd ibnu Sidina bi muy way tahniyatu rabii boo demee ci jeexlu ba da nga dégg mu ne sallallahu wa sallam al ilahu alayhi afdal alsalaa ma daama kawnuhu l ilah min abadin li azali loolu la bëddi wax loolu la bëddi wax bëddi dafa yëg ñëw ak baay gi moo tax mu wax loolu waaye wax ji du noonu bu dee wax ji normal la li ñu war a wax mooy min azalin li abad ndax azal moo njëkk abad mais nag bu fekkee dem nañ ba jant bi fenkoon ca suba sa di min azalin jant booba fenkaat ci ngoon si di abadin mën nañoo wax kon min abadin li azali fi ne buñ ne wépp sàcc bi ñëpp topp sàcc bi ñu mujj sàcc bi dëpp dàqay gaañ ki desoon gannaaw ay jiitu ah ki desoon gannaaw mooy jiitu moo tax gis nga bàyyi wëram garab boo fekkee wut tàmbale bi doo xam ko raw wëram garab soo fekkee wut bi ñuy door doo xam ko raw ma ne bàyyi njëkkante wut ak gars yi udriku man mada wa afuutu man baqa wa in tasaabaqa rijalu asbaqa raw ak Cheikh Ibrahima duut ci ay wax lañ koy layee dañ teg ay jëfam pour ñu xam ne Baye mooy the great man Cheikhul Islam Alhaaji Ibrahima all man moo nekk noonu Baye gindi wut waa tariqa Tijaan kese te ba léegi fii ci Sénégal am na ñu fi ne di déng ci mbiri Cheikh Ibrahima wax na ko moom Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu xanantu naxwa kawlaxin is julluha lam booba mu ngi ci tukki ma ci Guinée dégg nga ba muy génn Guinée ma nga mujjee benn dëkk bu ñuy wax bala bi ñu egsee bala bàyyi ne dégg nga ko wa masjidun lana bala daa imamahu nasihati wa jamaa juma dañuy wax ja nekk ci dëkk ba ñuy wax bala seen imam ba dama dikk mu oote pour dajale gaañi pour ma laa xëy leen biir bi ma waxee ñoom amut ku toogoon ca jotaay ba lu dul saron ko yaa ngay baseeti bañ paree vantama assaamiu qabla al musmii ka xajarin yashhadu in lam yaqta'i Cheikh Ibrahima mu ne ñi doon déglu ñoo njëkk a jëriñ ki doon dégtale te mooy man alaaji Ibrahim njëriñ yi ci loxoom la ne Baay radiyallahu anhu bi mu nekkee Minan ci Makka Baay mu ne dama toog rek wax ji nga xam ne xam naa ne ci boppam lay bàyyi ko moom du ko wax mu ne waxkat bi wax ne Ibrahima Niass yow rek la yàlla wërsëgal ku wërsëgu rek ci yow la ko jëlee mu ne ma yaakaar ne dama déggul wax ji bu baax Baay mu ne mu karraran mu répété ko mu karraran mu répété ko ne innanil marzuq man maay jox gaañi fa faada minni duraral maani duna taamulin wala taani mais taalibi Cheikh Ibrahima man moo gisee ko toog naa dama sonn sax damay tiit yow léegi nga gis koo xam ne dama dem gàmmu tay bañ a seen benn néeg buñ kilim lay tëdd rek dégg nga Cheikh Ibrahima lam ashku la wax kattu kalaana Cheikhul Islam ma ne daf la wax ci tukki moomu ma wax ci balaa muy ñëw dafa ne ñibbi jot na nag ndax xanantu naxwa kawlaxin man de namm naa kawlax is julluha lam yaba'u bil ulama bal kulluha mu ne li ëpp ci waa kawlax faale wuñ borom xam-xam ba yàgg mu ne ñëpp laa wax sax no bàyyi loolu ëpp na di ñëpp mu ne siwa xusuusin min xusuusin fa hum ahbabuna wa dali sirri fahimu am na fa de ñoo xam ne sax bañuñ borom xam-xam waaye li ko waral mooy dafa am mbóot mu ma leen mosal moo tax mbóot ma leen mosal moo tax ñoom xam lañ xaqi borom xam-xam dégg nga cheikhul islam ne la siyama hada alxaqiru aljaani walaw bada xalifata tijaani rawatina nag jàmbu xew bi doonte feeñ na ne mooy xalifa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu xam nga Cheikh Ibrahima tukki moom nga xam ne ci la demoon Makka mooy 37 ñi doon laam-laamee ndax Baye mooy xalifa Cheikh Tidiane sax si lañ ko war na gënee parce que am na fa ay yëf yoo xam ne ay ngonk yàgg nañ fa jaar xataa Baye Cheikh Ibrahima muy Alaaji Abdullahi Niass Mawlana Seydi Alhaaji Abdallah nga xam ne cër bi ko yàlla jox maam Alaaji Abdullah ku koy tëkkalee rek da nga xam ne maam Alaaji du moromam maam Alaaji amul morom di koy tëkkalee maam Alaaji dégg nga Baye lan la wax man qaasa walidan lahu bi walidi ayna furuun ka furu'i walidi dégg nga
bu fekkee da ngay tëkkale sa baay ak sama baay indil sa bànqaasi baay ma indi sama bànqaasi baay nga set te naar bi muy tagg baay bi muy tagg maam alaaji Abdullah daf ne doy na ko rek ne moo jur baay radiyallahu anhu maam alaaji jaar na fa te bi muy dem Faas maam Khalifa la àndaloon yaa ngi dégg affaire yi ñu ngi fa woon ay ndonoy Seydi Ahmad Tidiane ponkali yàgg nañ faa dem Mawlaay Cheikh Omar Fouti moom demu fa ak li maqaamaam gi dina yëpp amut kenn kuñ koy tollaleeg ci tariqa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu yàlla joxut ko bagage Cheikh Tidiane yooyu lim ci li nga xam ne cëram la ci woon muy jawaarul maani Cheikh daf ko yónnee xam nga ne kooku am na cër kon mais Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bi mu jugee xol yim dajeet gis nga bi mu demee Tanja la defe naa benn dëkk ci Maroc xalifa Cheikh Tidiane bi fa newoon nga xam ne imam lay teg ci mooy dafa doon toog rek di def ay listixaar ndax kilifa gii mu gis moom la waa ji mu ne bisi àllarba ataani atin am na lu ma dikkal ne ma jàppal ci moom de waa ji moo joxe fi te Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne benn waay wax na ko ne gis naa Seydi Ahmad Tidiane dégg nga ko mu ne ma man araada sirri fa an hada al imami la yaxit man Ahmad Tidiane sama mbóot mi ku ci bëgg a naan sëriñ bi imam bii bu mu la raw de Cheikh Ibrahima Niass mi bu mu la raw de bu la rawee doo mos dara ku bàyyi raw fooy mose bàyyi mi mosle ma ne kum raw fooy mose radiyallahu anhu moo amee kaasi kosi di ko nandale bu la rawee fooy mose yàlla bu ñu bàyyi raw yàlla bu ñu bàyyi raw cheikhul islam radiyallahu anhu fi ma dooree woon mooy yow yaa wax ne bi tayba jituka ilahi taiban wa taliban wa xaadian wa aiban bi munzilin mubarakin tunziluni bàyyi ne wanfauna jamia man qasadani ku ma dikkal fii rek jëriñ ko bàyyi dikk nañ bàyyi dikk nañ de ma walaa ji bi mu ñëwee ba sancaat ko dafa am ay mbedd yu mu doon aaye ñu jaar am na it ay waxtu yu mu doon aaye ñu dox ko am na ay ron garab yu mu aaye woon pour ñu dox fa xam nga pays yàlla bi dafa am organisation yonentu mënoon naa ñëw oote sharia oote haqiqa oote tariqa waaye dafa ñëw oote sharia parce que xam na ne yële ñi mu ko war a teg seen loxo ñu ngi ñëw Cheikh Tidiane ñëw oote tariqa em si cheikhul islam radiyallahu anhu mi résultat yu yëpp bi mu ñëwee la moo tax lépp maam alaaji bi muy sanci xamoon na ne waa jaa ngi ñëw borom Tayba ki nga xam ne mooy borom Tayba dëgg mi ngi ñëw mi ngi ñëw maam alaaji Abdullah xam nga dafa am ay tur yu ñuy faral di dégg xam naa gaañu duñ koy xam ñun suñ Saalum fii da ngay dugg ci dëkk yu bëri ngay dégg ñu naan ñu ñuy ooye Baye Tayba Baye Tayba am na tur ñu bëri fii ñu leen ko tuddee Baye Tayba lu mooy Baye ma ca Tayba ni nga xamee ne noonu ngay dégg ku ñuy ooye Baye Ndongo Baye Ndongo doo xam tur yu alaaji ma Abdou Ñang la ci Baye lañ ci jublu ndax Baye ko tuddee woon ne ko yow ndongo yi yaay seen Baye taalibe yi yaay seen Baye moo tax Mawlana Cheikh Serigne Baye mi njëkk a naan bi fay du tàkkee bis bi gaañi di lim ñi njëkk a jàpp ci Baye ñii lim am ko ne yéen a ngi fàtte alaaji ma Abdou Ñang maam Serigne Baye nii rek defoon daf ne bëreet toog ne déedéet bu leen ko limaale de ko ñun sun Baye la boobu bi muy naan ñun xamuñ ne sa fay do am Mawlana Cheikh Serigne Baye radiyallahu anhu dégg nga ko gis naa lettre bu mu bind alhaaji ma Abdou da nga xam ne xam na ko te fonk na ko lool dégg nga kon Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu li mu wax ci rabbal ibadi moom Baye dégg nga ne man ñaan gu nangu mu gaaw laa ci xam man ñaan xamuma ci lu yéex li ma taawattu araani niltu li ma miin mooy lu ma bëgg rek ma gis ko léegi-léegi kulla matalibi sama càkkutéef yëpp wa inni man Baye Niass fustu naay gagné man xaw ma féel man Baye xaw ma perte gagné rek Cheikh Ibrahima gagné rek moo tax ñun ndaw yi nañuy fexe di gëstu Baye ba buñ perte fen boo mbubbee Baye boo wàccee ci barab rek dafay mel ni Baye Niass nga fa wàccee te Baye du wàcc nañ góorgóorlu ci Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu te yër ay doxinam teg ko ci yoon ndaamaak Baye gi Cheikh Abdou Barahama bis bi ma mujj a gisee ak moom nettali naa ko lu bari daf ma ne yow
waroon noppi del wax Ahmad may ko la bay mu ne ma del wax loolu nag bëgg ak baayam gis nga moom fekk yaa ngi naan baay fekk yaa ngi wax baay rek moom affaire bi xam-xam la mas naa dégg ku ñàkk tawfiq ne tudd ñaari nit kenn ki oustaz Baram Diop la mën naa koo tudd oustaz moom mën naa koo tudd ne digu sàngama ko ëpp xam-xam ma ne ko foo ko teg mu ne waa parce que oustaz waxam yëpp baay la ma ne ko amoo tawfiq baay mooy xam-xam baay mooy xam-xam mais Cheikh Ibrahima radiallahu anhu dégg nga li ñu tardel ñun du dara lu dul ñàkk yër téere mi ñàkk teggin gi du dara lu dul ñàkk yër téere mi ñàkk topp ni mu doon doxee faydu ni metti ci tàmbali bi ndaw luñ ko waxal rek da nga jooy sax da nga ne man mii danaa xoolaat ni ma doon doxee pour dégg nga ko du ma réeral kan kon mbokk taalibe yi maa ngi leen di wax ne ñu ngi tay bañ a seen ñu ngi nii tay bañ a seen bàyyi day jinne yu bëri causé leen tarbiyaaye waaye bu daan ñëw fii dafay ànd ak gaay xam ngeen ne kon juddug bàyyi ñoom duñ ko tardé ndax am na ci jinne yooyu ñoo xam ne xam naa leen am na ci koo xam ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ak moom ca jamono yonentu bi ne ko yow kañ nga fi mu ne ko man sëtëb iblis la xaabil ba muy dóor xeer xaabil ba muy dóor xeer xaabil muy dee maa jëloo xeeru jox ko waaye nag gannaaw gi bu ma yëgee ne yaa ngi ñëw damaa tuub mu ne ko sa yére yi seet na di foo daan fóotee sa yére yi mu ne ko dipp ba ma tuubee ba léegi yére bii laa sol tilimut lu tax tilimut mu ne ko dama dut am bàkkaar moo tax Cheikh Ibrahima Mam Fatou Ibra Niass laaj na ko Mam Fatou Ibra mi ko doon fóotal laaj na ko ne ko man de sëñ bi damaa jaaxle bàyyi ne ko lan la mu ne ko damaa xamut yére yi may yóbbu di ko fóoti bu may dem ak bu may ñëw ban moo ciy gën a set bàyyi na ko waaw Fatou Ibra man dama dut am bàkkaar moo tax sama yére yi du tilim dama dut am bàkkaar moo tax sama yére yi du tilim la ilaha illallah kooku mooy maxanding ko yaate borom dënn bu yaatu bi ki nga xam ne ku muus rek da ngay def li alaaji ma abdu waxoon bi barhama akli summa shirbi wa malbasi wa iradu qalbi fa huwa kulli wa jumlati lisani wa ayni wa sam'i summa ayni wa kalkali wa gaayata bishri fi xuduri wa gaybati man bàyyi laay naan moom laay lekk moom laay sol mooy sama mbégte gi mooy sama xalaati xol bi bàyyi mooy suma everything te bàyyi mooy everything it mooy everything moom Cheikh Ibrahima radiallahu anhu parce que nothing out of bàyyi yaa ngi dégg I'm not playing game ni ko Ibrahima di wax ni ko anglais di waxee yëf yi du fo yëfi Cheikh Ibrahima yi is not a game du fo nañ gëstu mbiri bàyyi ñu koy teg ci loxol gaañ te muy leer ndaw yi dañoo bëgg yàlla dañoo bëgg bàyyi da ngay gis ñoo xam ne dañuy bëgg bàyyi ba léeg-léeg nga gis leen ci yoo xam ne da ngay gis ne dafa am ku leen watat te jëmewul leen ci bàyyi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yal nañ ci yàlla musal bàyyi moomu tukkim yooyu yëpp benn mbir rek moo ko yëkkati benn mbir rek moo ko yëkkati mooy lan xol yi nañ defar xol yi la Cheikh Ibrahima Niass doon defar radiyallahu anhu waa ku am bàyyi mi noo war a def doo ci téye bu dëgër waxtu wu ne nga di ko xeeñtu ngay gis taaliba boo xam ne bu Tayba jotee muy un ngant taaliba boo xam ne bu Koosi jotee muy un ngant Madina Baye ngay un ngant te ca gàmmu Medina ga Baye dafa ne ku feebar na dem ku ñàkk na dem ndax ku feebar ci buntab yonantu nga war a wéree ku ñàkk ci buntab yonantu ngay amee ñun ku ci feebar ci buntab Baye ngay wéree ku ci ñàkk ci buntab Baye ngay amee 72 72 biñ ko naree aaye aji ngir ne dafa feebar lan la leen wax biñ ko waxee ne ko la taxruj li suqumin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdahu sangant li moo gën a feeñ jantab yor Baye daf na leen shafa suqumi luquf qaribun hal si xamee tasma sama feebar bi yaa ngi dégg docteur bi dikk na de yuqaabiluni l yawmi al muqaffa al mushaffau tey dama am rendez-vous ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloog moom toog di wax billahi yow sama feebar bi su la fekkee dana dóor ba nga bëgg dee wa daw de alors ñu ngi dénkaat beneen yoon ne ko alaaji man li nekk ci man kenn moomut ko lu góorgóorlu dëggu rek dëgg ko wala dan
kaana aw axan aw ajnabiyan moo xam doom nga wala mbokk nga wala jàmbur nga koo mën a doo boo góorgóorloo rek jot ci cër moo tax gis nga liggéeyal Baye bu ci kenn wut ngant Baye the great man affaire bi noonu la de dóoru leen mu daanu Cheikh Jaloore ñoo ngi lay ndokkeel yàgg ngaa dajale nit ñi ci Baye faydu bii ndakaaroog fu ne boo ne Cheikh Jaloore rek gars yi xam nañ ko parce que mi ngi partagé wax naa ko benn bés ma ne leen dafa jaar Medina Baye rek moom mii xool jumaa ji rek neexu ko jumaa ji ni mel neexu ko billahi kanoon boo amoon ay milliards keroog xalifa bi ak imam Cheikh dañuy toog rek gis mu indi ay entrepreneur rek ay liggéeykat parce que daf ko photo yëpp yónnee ma ko ne ma mboolem bayit boo xam fu bàyyi tudd jumaa am ji rek dimbale ma firil ma ko ci audio jumaa ji ni mel neexuma dara xam nga ne kii mi ngi bàyyi xel Cheikh Ibrahima ak yi fi bàyyi radiyallahu anhu ndaw luy bàyyi xel bàyyi la te loolu la mbir yi war a demee jumaa ji ni mel neexuma defal ma audio ci bayiti bàyyi yi mu def ci kii yaa ngi dégg pour rek moo tax keroog bi imam Cheikh waxee ci ziyaara ba ca topp di wax ci affaire yi jumaa ji ne nañ dajale fi ma toog dama jooy ma xam ne benn ndaw bu ma yëg man te bi mu ko waxee rek dama gis wax ji directement yàgg naa koo wax dégg nga ma ne xoolal ndaw loolu te boo demee ndaw yu bëri yu mel ni moom ñu ngi koy xalaat bu ñu amoon ay milliards léegi tey rek dëkkab Cheikh Ibrahima ji def ko benn bunt di ko tëj waaw yal nañu yàlla may xaalis yàlla nañu may xaalis bëgg nañoo liggéeyal Baay lool waaye nag xaalis fenn rek lañ koy amee mooy liggéeyal Baay mooy mbóot mi du leneen Baay wax na misri ne ko bismillahi la adam yi joxe lépp mooy bëgg ma kon nañ bëgg Baay ñu ne ci rek nañ ci ne buñ ci nekkee nañ bañ a yàkkamti nañ bañ a teel a doyal nañ bañ a léppaŋ ci léeg-léeg nga gis ku nekk ci am muqaddam ba yàgg ne kii moom nanguwul maa jox turu ma wir da xaaral ma ba ko dem seeti keneen xaaral ma ba ko dem seet yow muqaddam bi loolu la boole woon ak moom muqaddam bi li la boole woon ak moom mooy tariqa Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu dégg nga ko nga koy xool muy def ngay def nga koy xool muy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun boo ci tombeeg muqaddam boo xam ne day saaga ndey dégg nga ko wala muy def lu yàlla xamut bu defee nga def xayaam bu defee nga def rek xayaam moo tax kii jiite na bàyyi xelam ndax ñi ko topp lu mu def rek moom la ñuy def de waaw taalibe di saagakat yi ndey rek demal seeti muqaddam ba boo kii rek dafay saaga ndey léegi-léegi taalibe yi ñàkkee teggin demal seeti muqaddam ba moom la de Cheikh Ibrahima ne day leen déglu seen muqaddam yi fii ñu ngi leen di wax lu dëppoog yi fii lu jub buñ ko noppee wax bàyyi leen fa dem seeti ki nekk ci yoon wi Cheikh Ibrahima defu nee na taalibe yi dégg nga ko xurrun fii nafsi taalibe gor la ci boppam dégg nga ko biñ lay wax ne melal ni ku dee mooy bi nga nekkee saalik di sóobu waaye boo demee ba nekk taalibe Cheikh Tidiane nag wax dëgg yàlla gor nga ci sa bopp da ngay nekk ci li nga xam boo demee ba xamutoo yëf yi affaire bi daal day bàyyee nay bàyyee Cheikh Jaloore ñu ngi lay ndokkeel président Cheikh Babacar ñu ngi lay ndokkeel macha allah maa ngi fàttaliku bañ lay jox lenge yi te gis naa ne ba léegi yaa ngi góorgóorlu macha allah ñu ngi ndokkeel ñoom ñëpp ñi si nekkoon ñëpp macha allah xam nañ leen ñuy góorgóorlu ba tey ñu nekk di góorgóorlu yëfi bàyyi ku ci góorgóorlu rek génn ku ci dem ba ci tayalit bàyyi du ànd ak ku tayal du ànd ak ku ñàkk bopp du ànd ak koo xam ne xamul fu mu jëm ñu ngi jégalu bu baax di nuyu borom kër gi dégg nga ko di ko ñaanal yàlla kër gu ñuy tudd Baye Niass man moom laa gën a óolu gu ñu tudd Baye te yaakaar naa kër yi ne tay ba Niassène yëpp Baye Niass leen moom radiyallahu an fi mu toll nii suñu daayira bii kër gu ñu neex ñu toxal ko kër gu ñu neex ci tay ba ñu toxal ko kenn du ñu génne parce que lan dëkk bi bàyyee ko moom radiyallahu an Baye Niass moom dëkk bi ziyaara tay ba Niassène bii gàmmu gi Maamor Fatou Diallo daan def tay ba Niassène dafa dem ba ràpp ñu ba ko ndawi Tayba yi ñoo mujj dem ci alaaji Abdoulaye Niass ne ko ñun dañoo gis dëkk yi ñu wër ñëpp dañuy gàmm ñun tam dañoo bëgg a gàmm si la leen Seydi Alxaaji Abdoulaye al Xalifa ne leen jàppal naa leen juddug bàyyi dee leen ko def mooy gàmmu gi booba ndaw yii la booba bañ koy waxtaanee ñoom dañoo demoon Ngoro caameen sanc caameen ñu ko jàpp waxtaanee ko tey xam naa ku leen lacc ci dëkk bi mën naa am dañ ko xam dégg nga waaye dañoo demoon yooni Ngoro sanc caameen waxtaanee ko ñëw dem ci Alxaaji Abdoulaye wax ak moom mu ne leen jàppal naa leen juddug baay ñooñu war nañ leen a gërëm bu baax a baax ñi fi ne yal na yàlla dëgëral leen ñi fi nekkut macha allah yal na yàlla yërëm leen xaaral leen aljanna waaye ñu ngi ñaanal yàlla borom kër gi yal na yàlla naatal barab bi naatal njaboot gi macha allah def kër gi ni këri Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu kër baay nag la waxoon daaw na xamu rek oustaz Baram Diop li waxoon daaw na xamu bu gaana nga xam ne ministre la mu rus oustaz ne ko loola mu ne dama gis Oldman këram ni mel man damaa foog ne adduna bi yëpp Oldman moo fi dàq kër
billaay man bi muy ñëw ci Gaana dama foogoon paa bi ak ni mu naayisee dégg nga ko ak ni mag gi ñëw gis këram gii néegam bi ni mel banko nangam ma rus man daaw na dégg nga nekk ministre des affaires étrangères dégg nga ko ba pare tabax ay château te duhuma dara all man nga xam ne moo war a ilif addina bi yëpp këram di mel nii oustaz ne ko daaw na sëriñ bi moo tànn lii sëriñ bi moom moo tànn lii dégg nga ko yow ku baax nga mën ngaa tabax lu la neex amul problème mën ngaa tabax lu la neex kaa xama taalibe Baay yëpp ñoo dàqale Baay kër sax seetloo loolu yow yéen a ngi seetlu loolu bu baax kër Baay Ñas bu dee zahir gi ñu xool la nii taalibe Baay yëpp ñoo da waaye kër yëpp moo leen tabax nag kër yëpp moom moo leen tabax waaye moom moo tànn toog foofu waaw mbokki taalibe yi nañuy dem Taïba nañuy dem Medina nañu waa Koosi la 10 la ziyaare maam Ibra Fall dem leen de ziyaare maam Ibra Fall bi ko Cheikhu Tidiane ak yonantu bi waxee bàyyi ne ko demal xeesal Koosi maam Ibra Fall la gis ne moom la fa war a yónni le 10 on the 10 la ziyaare Koosi nañ dem Koosi de man ba al fayda buqaatu hadihi daari tusamma bulaydatan su loolu passé nag ñëpp maa ngi leen di sa jaloore maa ngi invité ñëpp ci ziyaare bu mag bi xam nga buñ ne ziyaare bu mag bi rek ziyaare xaalis bi la ñuy foog waaye ziyaare bu mag bi dëgg-dëgg mooy ziyaare Taïba Niangène xam nga lu tax ma wax loolu ren la téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom-ñaar maam Alaaji Abdoulaye Niass moo oote woon ziyaare booba du bàyyi ziyaare boobu léegi mu def ay fan de ziyaare boobu 1911 1911 ba maam Alaaji jugee Fass ñibbisi taalibeem yëpp dajee mu ne Amadou Boucar borom Taïba Niangène éegal ci kaw tóoj gii mooy fi gars yi di féexloo ci penc mi mu yéeg taxaw mu ne ko kawe gii ci ngay sax ku dut yow yaa koy kawe ba bufto gi di wàll ne mbokki taalibe yi maa ngi leen di wax ne bis bii bu deltee ajjuma yéen ñëpp na ngeen ñëw ñaanda dem Taïba Niangène ziyaare ji Amadou Boucar Maam Alaaji moo oto ziyaare bu ziyaare taalibeem mu ne ñëw leen ñu dem ziyaare ji ko ñu dem jullee fa juma xadara fa wasifa fa Maam Alaaji Abdoulaye daal di dénkaane gars yi dellu Maam Alaaji ne at mu ne nañ def lii ziyaare boobu mooy le 18 on the 18 ca Taïba Niangène képp kuy mbokki taalibe man képp Ahmad Dame Niang képp koo xam ne kàddum dana egg si yow mu ngi lay invité Taïba Niangène waaw di la wax ne boo fa ñëwee rek da nga yokk waaw boo fa ñëwee rek billahi barke Baye Niass da nga yokk ndax ki ko oote Baye Niass moo taxoon moo ànd ak Alaaji Abdoulaye dafa doon ut faydu Amadou Boucar moom di giseeg yonantu bi di ñaan faydu ne bu ko nekkut na ko doomam ne yonantu bi feeñu ko ne ko dafa am ku la ci njëkk mu ne ko kan la mu ne ko Alaaji Abdoulaye Niass sa mbokk moo la ci jiitu mu waaxu ñoo dendoon ay néeg mu waaxu dem ci moom ne ko li yàlla nar a feeñal ci yow yàlla war na ma ne àdduna yëpp danañ ci ku soroon jébalul la mu ne ko mbaa loolu bu ñëwee xaraf yi nga ma jàngal du nekk sa kiiraay pour nga ñëw mu ne ko ba mu feeñ moo tax keroog bi mu koy fekkee ñe seen waale gi di jébal ci moom am na mbokkam yu ko ci ba am na taalibeem yu ko ci ba boobu mu xadamu tijaan la di moom am na taalibeem yu ko ci ba waaye mu gis ne Alaaji Abdoulaye mooy yëfi te loolu li ko waraloon du dara lu dut Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne àdduna yëpp moom lañ doon ut Serigne Touba moom la doon ut Seydi Hadji Malick moom la doon ut ponkali Serigne yi ngay dégg ci àdduna bi yëpp Baye Niass lañ doon ut waaw Baye ne Alaaji Abdoulaye maa tay yàlla ne Alaaji Abdoulaye maa tay jëlal yow laa koy may dégg nga ko Baye Niass ñëw nekk di bàyyi maam asu njànqama raw na xëy ma jël na ndam la jigéen mënta góorgóorlu ba indi bàyyi jigéen mënta góorgóorlu ba indi bàyyi ba yàlla di tànn maam asu jànq ba wax àdduna amagut léegi dégg kon nag nañ bokk góorgóorlu te xam ne mbir yi liggéey rek la wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi haq qadri wa miqdarihi al-azim wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu tëj waaw kañ la abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee loo ñëwati nga mën ca am jaaxle jeex na recette bi yaay ci ko yor kaay leen ñu dem abonné